iblis énergie bi ñu ko bind sew na ba bët mënu ko gis waaye kàttanam rëy na kàttanam rëy na yàlla wax na yonent bi ni ko moom la nu am comme noonu nan ko wattu nan ko wattu am na atam ku ma ci bind lettre dama dégg sa déclaration ca gàmmu Tiwaawan nga tudd Iblis est-ce que vraiment Iblis am na ku amul woon yàlla du ko tudd waaw ndax moo bind waaw lu mat a bàyyi xel la ndax fa muy natt dafa sore ci nit te mooy fi yàlla tëdd xol Iblis bu foyee sa xol dara dootul rëy ci yow ku ñu tudd nga saaga nga defe ni njàmbaar la ci yow fekk na dafa xam fa yàlla kaste xol ba xam na ko yàlla xamal na ko ko bu ko dindee lootul ñemeeti amul